salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi dañ leen jàmm ci seen dalub YouTube bi di Kàggu Wolof jàngu ñaar bind ñeent kon tey noo ngi ci ñeenteelu bind bi mooy mu bokk ci bind bi am solo yi rek ni ki ngeen ko daan gisee saa su ne kon nu dikk ci leeral ko bu baax a baax. bind bi day wax ci a loyu jokkale a kudlaayu moo ak i kudlaayu ay daf laa tuddal foofu ñaari a ak benn i a boo xam ne loyu jokkale la maanaam daa dikk rek ngir lëkkale ñaari waat wala boog ñaari baat ak a boo xam ne dafa ñëw ngir wuutu moo waaye tamit i boo xam ne dafa ñëw ngir wuutu ay bu ñu nee kudlaay rek mooy loo xam ne day wuutu mbir kon nga jàll ñu ñëw ci leeral yi mu dooree ko nag a loyu jokkale mu jox lay niral dana la wax lan la ci jubloo ci a loyu jokkale ne la kinne daa bëgg rooti kinne daa bëgg a rooti nga xam ne kon da ngay gisoo a boo xam ne dafa beru te moo ne bu ñëwuloon lan nga wax kinne daa bëgg rooti bokkut nga ne kinne daa bëgg rooti maanaam ci wax booy wax daanaka moom ngay dégg nit ñi di ko waxee kon foofu a boobu dafa lëkkale dafa ñëw rek moom ngir lëkkale ngir boole ñaari jëf yi ñaari jëf la lëkkale foofu boo jàllee ci beneen mu ne sant naa bu baax a baax nga xam ne foofu abi moom it dafa ñëw ngir lëkkale maanaam daa doon day jokk foofu ñaari tolluwaay ndax boo ne sant naa mooy melo yi maanaam daal sant gi moo ne baax a baax mooy tolluwaay wi mu ñëwaat beneen ne la kuur gu gàtt gàtt la nga xam ne foofu moom it day wane melo maanaam daal melow kuur gi xam nga moo la waxoon rek ak kuur waaye ma ne ak kuur gu gàtt gàtt la kon da ngay xam ne yow kuur gi dafa gàtt ba gàttaay bi jéggi dayoo nga xam ne foofu dafa jokkale moom it ñaari li nga xam ne moom la ñuy wax melo kon yomb naa takk mooy a loyu jokkale day lëkkale ñaari jëf ñaari tolluwaay wala ñaari melo a loyu jokkale day lëkkale ñaari jëf ñaari tolluwaay wala ñaari melo beneen ba ci topp mooy a kudlaayu moo mu joxe niral ba tey ne la xale bi mer a ko tax a dem moom nga ne xale bi mero ko tax a dem gisoo xale bi mero ko tax a dem lu demee noonu moo amaat ci Moussa sedd a ko tax a sangu maanaam Moussa sedd a ko tax a sangu ñoom de bëggante a tax ñu boole leen ñoom de bëggantee tax ñu boole leen léeg-léeg booy déglu mag ñi léeg da ngay dégg bu ñuy wax ñu koy xaw a xaajale naan la ko mer ak ko comme ñu demee noonu daal léeg-léeg da nga ko dégg nag donte ne bëriwul nag ñuy waxee noonu léegi da ngay seetlu ne diggante mer ak kogoogu mënee soon na faa duggal moo lu mel ne ngeen xale bi mer moo ko tax a dem wala nga ne Moussa sedd moo ko tax a sangu wala nga ne ñoom di bëggante moo tax ñu boole leen kon saa boo xamee ne ah mënees na ko ne coppet teg fa moo xamal ne aboobu benn day beru moom lay jox sax ci suuf ne la kàddu goo mën a dindee def fa moo te du yàq dara ca maanaama xamal ne aba day beru waaw da ngay jàppal nag loolu mu la ci wax bu fekkee ne du yàq dara ca maanaama xamal ne aba day beru ba noppi abi nii la tudd mooy ak kudlaayu moo mu ñëwaat ba tey ñëwaat ci i kudlaayu ay mu jox la niral ne la kër gi am na xar ak i bëy da ngay seet ne i boobu ma ne son na ko wuutal def fa ay ni ki nga ne kër gi am na xar ak ay bëy waaye asto a ngi fuddani waaraamam maanaam astoo ngi fuddani waaraamam i boobu moom it mënoon nga xa soppi def fa ay astoo ngi fuddan ay waaraamam moodu yóbbu na ay soxnaam ak i doomam i boobu tamit mënoon nga ko dindi def ay doomam kon kàddu goo mën a dindee i def fa ay te du yàq dara ca maanaama xamal ne iba day beru léeg-léeg nag mu am ci yoo xam ne buñ dikkee booy def woy maam booy bind li ñuy wax taalif léeg-léeg danañ ko maye nga mën ko
def ak yu demee noonu nga mën koo taqale waaye wul loolu xamal ne yii yëpp day beru maanaam daal duñ taq ci baat. jërë ngeen jëf mbokk yi kon loolu moo doonoon suñu bindu tey ñu ngi leen sant bu baax a baax ci topp ngeen doon topp seen télé YouTube bii di Kàggu Wolof di leen ñaan rek ngeen yaatal ko te bindu bu fekkee ne bindu wu leen woon jërë ngeen jëf.